salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi seen vidéo tey dadi ñetti pàcc bu njëkk bi Mame Birame Wathie la moo indi xalaatam ci discours président bi relancé gi mu relancé wu ci 3e mandat ak décision yi mu jël ak ki nga xamante ne bii moo di Cheikh Ousmane Touré kàddu yim ci yëkkati ci xalaatam waaye it jàngat bu am solo bi Ndem Dieng def bu F24 def ci génn gi président génn relancé wu ci 3e mandat waaye it décision yi mu jël kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu ñetti jàngat yooyu ñu dellu si waat. xam nga man ak beaucoup de sénégalais tàmmuñu di dégg président mu naan aw ma ci droit am naa ci droit mais duma ko def. tàmmuñu ko. loolu du président Macky Sall bu ñu xam maanaam am naa ci droit waaye duma ko def kooku du. lu ko droit ma sa may jël na ko. non day jël ba jël lu ko droit mayul. président Macky Sall bu ñu xam nekkul koo xamante ne nii day jàpp ne lii kat yoon may na ko waaye du ko def bu demee nag ba wax loolu. je pense que jar na quelque part ñu indi ci ay jàngat. déjà gëwuma ne président dafa renoncer définitivement que question 3e mandat bi moom pare na ci fi ñu toll ni question de contexte la ñu nekk maanaam contexte bi tey favoriser wul le président Macky Sall muy continuer di nit ñi di laam-laamee ndax bëgg na nekk candidat wala bëggul nekk candidat ñu gis waa APR yi organiser ab meeting fële ca Parcelles Assainies dina investir nañ ko moom mooy seen candidat pour 2024 léegi nga ñëw nu mu tuddati tey je les comprends quelque part bu ñu demee ba investir président boobu ñu investiroon ne mooy seen candidat ëlbati bu ne nekkatul candidat c'est normal ñu woyati mais man li ma jàpp mooy président yeggagul ci pare na ci waxu 3e mandat maanaam dafa tëjul buntu 3e mandat définitivement. su président Macky Sall defoon discours am ne du ma laaj 3e mandat du ma nekk candidat en 2024 parce que constitution bi permettre ma ko. merci xëy na du ma wax lii may wax sinon constitution bi permettre ko mais président dane du ma nekk candidat waaye constitution bi permettre na ma ko léegi mu teg ci lan te dama amoon doute avant may lire interview président Macky Sall def tey ci Le Monde mais soo ko dinaa si ñëw ci benn phrase boo xamante ni bàyyi na ko te ma jàpp ne phrase boobu c'est fondamental sénégalais yëpp war nañ koo dégg analyser ko président mu ne ci discours am bi que objectif yu mu am fii ak 2 avril dem na sax ba joxe date mu ne fii ak 2 avril objectif bu mu am mooy fexe ba ñu respecter institution yi mu ne Moustapha mu fexe ba décision de justice yi ñu appliquer ko léegi Sénégal ban décision de justice moo fi des bu ñu war a appliquer. mooy l'affaire Ousmane Sonko. kese léegi Macky Sall la gën a xam ne mënul appliquer décision boo xamante ne nii buñ ko toppee jusqu'au bout day yóbbu Ousmane Sonko kaso tout le temps biir Sénégal nit ñi di xalaat ne daf koo bëgg a def pour am 3e mandat parce que en réalité waxu 3e mandat xëy na en 2011 indi woon na fi coow mais depuis que président Macky Sall nekk ci pouvoir bi ba léegi ñaar yi fi indi coow dëgg mooy mars 2021 bu ñu jàppee Ousmane Sonko ak 1er juin 2 juin bi ñu tegee ci kawam ak condamnation nekkul 3e mandat nekkul ceeb moo manqué nekkul mburu mi la ñu yokk nekkul leneen ak leneen ñaar yooyu ñoo fi indi coow yoo xamante ni nii tax na ba armée ñu génnee ko ci ay caserne léegi bu nekkee ne kooku nga xamante ni moo taxoon manifestation am fi nee nga yow di nga appliquer décision de justice bu jëm ci moom mën nañoo présumer ne quelque part coow dina ci topp. mën na cee topp. léegi bu nekkee ne coow mën na cee topp te yow président nga ne loolu la expliqué ci Le Monde que li mënoon a tax moom mu présenté wu Macky Sall mooy wax de mu ne li mënoon a tax moom mu présenté wu mooy Sénégal nekk ci guute goo xamante ne nii day am problème de stabilité maanaam bu ñu nee Ousmane Sonko bu ñu nee condamnation lañ teg ci kawam
jàpp ko dëkk bi tàkk. non bu ñu ne condamnation kese juge bi moo jël verdict ne condamné naa ko 2 ans ferme dëkk bi tàkk léegi imaginez bu ñu nee Ousmane Sonko jàpp nañ ko ma nga rëbës mun nañu présumer ne coow dina am. léegi ma ne Macky Sall lu muy def nii ndax sénégalais yi la pour que suba ak gannaaw suba bu ñu jàppee Ousmane Sonko coow am mu rebondiraat. mu ne léegi comme coow dafa am réew mi ne ci stabilité menacée damay nekk candidat. mais te sax am na phrase bu ci yokk parce que daf ne mais cette menace n'est pas arrivée. mais cette menace mais tey jii nii mais cette menace n'est pas arrivée te un peu plus tôt mu ne il a appelé à l'insurrection les Sénégalais sont descendus il y a eu des morts mu ne c'est la même situation qui s'est répétée en juin te tey jii nii juin boobu verdict laa wax sànq ne moom moo amoon tey ñu ngi xaar à ce que condamnation ak emprisonnement donc mun nañoo xalaat très clairement que ne emprisonnement bu nekkee condamnation moo am coow am emprisonnement bu amee coow dina am léegi président ci loolu la bëgg a sukkandiku de mon point de vue pour revenir aat pour yow pareegul mais pareegul te loolu tax na xam nga Sidi Bara koy wax sànq à 8 mois de l'élection soo amul candidat yaay candidat bi élection présidentielle le candidat c'est pratiquement 2 ans de préparation tey jii nii bu ñu newoon ak ku mu munti doona Benno Bokk Yaakaar ñu ne la yow yaay nekk tey jii nii le plan B de Benno tu n'auras pas suffisamment de temps fi mu ne nii août wala septembre ñu commencé parrainage ñu am sax le temps de préparer ça. Diallo ñetti facteur ñoo dëppaloo président Macky Sall ci sama jàngat bi ci jiitu situation politique intérieure u dëkk bi la beneen bi l'opinion internationale benn bi situation financière u dëkk bi président boo jël ñett yi rek lay gouverner soit des fois opinion internationale politique intérieure daf lay favorable nga nekk président bu askan bi bëgg sa opposition radicaluñ torop sa population identifié wu ci yow loolu même bu opinion internationale bu la bëggul yow da ngay am légitimité wu toog sa réew comme cas mel noonu mu ngi ci gis comme cas wu Erdogan à un moment donné opinion internationale bëggatul ko mais biir réew dañ ko bëggoon ndax dafa dekkilaat presque renaissance wu maanaam l'empire ottoman envers li nga xam ne mooy population Turquie ba yow après opinion internationale bi yow loo ñàkk ànd ak waa ji réew mi bëgg nañ ko rek day am légitimité toog ci d'ailleurs loolu indi coup d'état bi ñu ko bëggoon defal mu mucc ci parce que opinion internationale bi ñu ko doon soutenir mais son pays d'accord uñu woon boobu moom mu jóge fa moo tax mu mucc ci coup d'état bi des fois président di gérer opinion nationale favorable maanaam politique intérieure du ko favorable mais aux yeux de l'opinion internationale baax na situation économique financière bi day baax ndax ñoo la mun di renforcer ay financement ak ay prêts ba sa économie di dox boo xoolee nag président Macky Sall de 2012 à maintenant ci ñaar la taxawee woon politique intérieure bi jaxasoo woon trop taux de croissance bu baax teg ci opinion internationale bi baaxul même bu réew mi dëgëree ba ñuy naan réew mi dafa Macky ñaar yooyu da ko doon may légitimité wu taxaw mais Diallo ñaar yooyu dafa am lu ko changé entre temps am na ku ñëw samp nëndëm jaxase opinion nu mu tudd situation politique intérieure bi favorable tout ko wax nga ko léegi une première un régime en place mun ta gagné am majorité écrasante à l'Assemblée fii ci Sénégal ñaari yoon yi mu mujjee dem ci urne yi ak luñ gagné les tendances yi wane mooy seen suffrage dafa wàññeeku donc politique intérieure u dëkk bi favorable tout ko mais l'opinion internationale yaa ko opposition bi attaqué ko niveau international jéebaa ne ko ba ñuy wax waxu CPI et CPI boobu lu ci mënti dégg lu leen jaaxal mag lu muy wax rek xelam ma nga ci keroog ba président waxee na bu leen neexee dem CPI waa CPI def na effet non yëf ñàkk waaw xaaral rek mag lu muy wax rek olof mag lu muy wax rek xelam ma nga ci léegi yow boo jëlee ñaari facteurs yooyu politique intérieure n'est plus favorable au régime l'opinion internationale n'est plus favorable au régime ba ngay dégg ñu naan la Sénégal est victime de cabale situation financière dëkk bi doxul ndax procès yi ñu traîné nii ba ñu bëri ñemeetuñu réew mi xëpp fi seen alal lu dul ginnaaw 2024 tabaski bii passé góorgóorlu yi yëg nañ ko ñett yi boo ko boolee waa kan mooy xaru naan da ngay dem uti 3e mandat teg ci rawatina le président Macky Sall c'est un technicien du dugg ci aventure moom 1 plus 1 égale 2 la mu teg tàkk ingénieur la moom xamul aventure yooyu waaye léegi lii boo ko dajalee baaxul le problème Sonko persiste yow dem uti 3e mandat loolu mooy sa tirer une balle dans la tête man dama gëm ni ñett yi ñoo ko dëppaloo mais départ woon na pour uti 3e candidature léegi nag
beneen bi fi may daanelee mooy li nga doon laaj ndax Macky sort par la grande porte. oui en tout cas jël na chemin wu la grande porte ñii tànk yi muy dox ni moom ba nga jox jëm te grande porte ko léegi nag grande porte bi dafa am caabi bu koy tijji mooy xam nga la élection inclusive ñëpp bokk amut diw mooy bokk amut kee mooy bokk parce que jàll foog ñu waxtaan ak sénégalais yi duñ d'accord ni kin topp 138 milliards boo xam deniers publics sénégalais góorgóorlu yii waxuñ ne baale nañ ñaata école la mun a tabax ñaata dispensaire la mun a réfectionner ñaata kilomètre de route la mun a tabax ñaata forage la mun a bëtt ñaata table de classe ñaata enseignant la mun a fay ñu xëy bis effacé kii 2 milliards ñu xëy bis effacé mais mi nga xam ne da nga diffamé yow doo bokk ci élection yi te li ëpp ci sénégalais yi ci liñ gisugum porter seen espoir ci yow jàlloo caabi wu grande porte bi yaa ngi koy bëgg rat li ma gëm mooy man en 2016 ba 2019 li président di wax ni du demandé waat 3e mandat organiser référendum def livre 2018 gëmoon na ni du nekk candidat après 2019 bi mu xësee gagné ba egg si 2020-2021 à partir de ce moment la jox signaux yuy wone ni am na ambition nekkaat candidat parce que premier élément mooy def na remaniement boo xam ni ñëpp ñu nekkoon ay forte personnalité yu ko war a succéder daf leen retiré ci gouvernement bi premier élément. Deuxième élément képp kuy wax ni amul droit am 3e mandat mu génne la sanctionné la kuy wax ni am na droit ko mu renforcer la donc yooyu soo ko jëlee capitaliser da ngay jàpp ne xelam mu ngi woon ci nekk candidat bi ci des événement mars 2021 am mu jàpp ni loolu leen bett la lu fi amoon du fi amati ñu renforcer la police renforcer la gendarmerie recruter ñëpp ñi nga xam ne ay militaires yu ñu libéré woon ñu rek jëlaat leen jëlaat beneen dispositif bu am solo bu jàpp ni quelle que soit la forme de la manifestation boo war a mën a am Sénégal mën nañ ko contenir ay événement am le 2 juin li ma gëm mooy déclic bi am c'est à partir du 2 juin il s'est rendu compte que effectivement l'image du Sénégal est écornée au niveau international et que le premier responsable c'est lui parce que moom kese le Sénégalais yi jël fal ko def ko président de la République te buy am conséquence ci moom rek mën a am conséquence mais du ci ministre am du ci directeur am du ñi ma xam ni ñoom la bokkal parti mu xam ni kon bu caaxaan jeexee dëgg des conséquence bi moo koy subir donc lu muy def na assumer lu mën a ne du coup la 3e candidature nekkoon question boo xam ni ça pouvait mobiliser tous les Sénégalais et que événement yi am su amaatoon mën na am du ko jik wala du ko ci fekk wala li mu bëggoon du ko def te quand même il a fait quelque chose dans ce pays il a fait des réalisations et tout ce qu'il avait fait les gens étaient en train de détruire ça donc ci bilan loolu baaxul ci moom mu jàpp ni donc être candidat c'est une impossibilité et que pour l'intérêt du Sénégal il faut mu renoncer à cette candidature boo xam ne amu ci woon droit li ma ko ciy félicité mooy su fekkoon dafa wax dafa dana ne candidat mu am ay émeute benn doomu aadama rek bu ci décédé conséquence la c'est-à-dire que le fait que mu épargner la perte de vie d'un individu d'un Sénégalais mérite nga féliciter ko sur ce domaine-là mais créer une situation boo xam ni tout le processus de 2019 ba à 2023 logique bi mu nekkoon partem nekk ci ay àndandoom nekk ci moo doon pour man nekkaat candidat 2024 mais les Sénégalais se sont mobilisés donc danaa ko féliciter mais je félicite aussi les Sénégalais parce que leur mobilisation le F24 leur engagement leur détermination moo wone ni que il n'est possible ni à l'intérieur du pays ni au niveau international donc la seule solution possible mooy respecter la constitution mooy renoncer à une 3e candidature boo xam ne amoo ci woon droit parce que li Moussa wax ni ku mu neex am nga droit candidater ba mu des président de la République parce que yow soo candidaté woon wala ma candidaté wala keneen candidaté même bu ñu koy invalider ça ne peut pas poser un problème mais on ne peut pas invalider la candidature d'un président en exercice donc c'est un problème réel qui s'est posé c'est différent des autres donc c'est à ce niveau-là que ma xam ni mesurer na la responsabilité bi ko incombé mesurer na cër bi ko Sénégalais yi jox mesurer na accompagnement bi mu am état defal ko ba mu egsi fii mu xam ne li ëpp solo pour ñun ñëpp mooy le Sénégal et c'est la République du Sénégal et que image du Sénégal bi nga xam dañ ko écorné depuis le 2 juin acte bi mu posé am na lu mu ci defaraat donte du lépp donc loolu mooy li am ñuy ñaan nag le fait que retiré wu na aussi na bàyyi mu doon une élection inclusive toutes les personnes yu war a mën a nekk candidat et que les Sénégalais dans leur écrasante majorité choisir démocratiquement et librement leur choix en fonction des projets et programmes bi nga xam ne moom la leen candidat yi di proposer. jërëjëf Mame Birame Wathie jërëjëf
Seydina Omar Touré waaye jërëjëf sëñ Ndem Dieng kaddu yu am solo la nag yoo xamante ne bii daanaka boo ko jàngatee ak fi mu jëm ak li ëpp ci ñi nga xamante ne bii ñoo gën a siiw ci ñi xeltukat yi li ñu wax moom day daal di firndeel ne rek askan wi moom toujours mi ngi mat li mu doon muy que président li ko tax a deltu ginnaaw askan wi la xam na ne du seenu bëgg-bëgg mu bokkaat ci wote yi ñu jëm waaye it doon na loo xamante ne bii it bu ko defee bakkan dina rotati te la muy yóotu mu jot ceeg mu ñàkk cee jot bu boobaa du ko jar moo tax mu génn ci loolu waaye it ëllëgam bàyyi na ko ci xel bu baax a baax ci li xeltukat yi wax waaye it bàyyi xel lépp loo xamante ne bii rek liggéey bu mu war a dëgmal la ci li des ci carrière am mu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye bàyyi xel it Sénégal kii ak ni muy doxee waaye it ci seen biir jàngat boo ko dégloo it dafay mel ni que des na beneen tëbin waaw tëb na lii di 3e mandat ne dootu ko def waaye des na beneen tëbin muy kii di Ousmane Sonko bàyyi ko mu bokk waaye it acharnement gi ñuy acharné wu ci parti bii di Pastef mu teg ko ci suuf xeltukat yi jàpp nañ ne moom loolu mooy li nga xamante ne bii mooy lii saxal jàmm fii ci Sénégal ba 2024 kon président dafay mel ni que li Seydina Omar Touré wax moo ci nekk yaa ngi ci yoon wa ci tànki jàmm Sénégal am jàmm waaye kon ngalawaay mottali ko kii di Ousmane Sonko yenn yiñ ciy def ngir tee ko bokk ñu teg lépp ci suuf jaara lépp yoon xool ci askan wi waaye it xool ci Sénégal ci boppam waaye xool ci président gi la Sénégalais yi def nga doon président yore lépp sañ lépp it mën a def lépp waaye boo xalaatee la muy jur lu mu am doole nga war a mën a teg lépp ci suuf te xam ne am doole ju wéy moom yàlla defalu ko kenn ci kaw suuf kon nga bàyyi loolu xel président bàyyi xel askanu Sénégal ci seeni bëgg-bëgg dox ci ba keroog ngay matale liñ la dénkoon nga delloo leen seenum réew ci jàmm bu ko defee Sénégal jëm kanam askan wi jëm kanam jëmale Sénégal kanam kon ñu jox leen dig daje ci beneen vidéo incha allah.